من الحق جل قل الحق في سبيل بحق المبين الله نعاني من سبيل. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahu akbar, yàllaay buur bu màgg te sañ mooy mbër di aw fu ko soob fum jekku lay jaara. Allahu akbar, yàllaay buur bu màgg te sañ mooy mbër di aw fu ko soob fum jekku lay jaara. moomuti tey fan nga jaar ti sooliwu sëqatoo fëggoonu yoowooni jaas cey abdu jàmbaara. daaneel nga jàmbaar ju mag rëppeel nga jën wunu miin fil was ya cin yane rës ñuy yoppa kay xaara. daaneel nga jàmbaar ju mat rëppeel nga nit ku ñu miin fil was ya cin yane rës ñuy yoppa kay xaara. jël nga ab murit jël nga ab saadix te jël ku dëggal jël gar mi yóbbu nga gor jël dëggi soldaara. inna lillahi ku am ronkoñ na ma jooyle tey jàmbaar ju mag jafi woon Sëriñ Fallu Njaay Jaata. buqal bukaaw ma jooyle tey sunu waaja ndaanaan gu mag la ko daan loppal ak naara. buqal bukaaw ma jooyle tey sunu waaja ndaanaan gu mag la ko daan loo na pëlëg naara. inna lillahi ma jooyle bernde bu wér jaalaale addiya ndax daa ñàkk jàmbaara. inna lillahi ma jooyle bépp murit saadix bu dëggu ba woon Sëriñ Fallu Njaay Jaata. buqal bukaaw ma jooyle yitte ju wér tànneef bu takku te woy Sëriñ Fallu Njaay Jaata. kon dem nga nii dootuñ la gis abadan tut tànk yéeg baayo yéeg waa dayra wakaana. kon dem nga nii dootuñ la gis abadan tut tànk yéeg baayo yéeg waa tasawdu siqaara. Sëriñ Fallu nga tàgguñu sax bañ wax la boog jërëjëf 106 ba njaayeen ñàkk nañ say xarit ak gaaña. Sëriñ Fallu nga tàgguñu sax bañ wax la boog jërëjëf 106 ba njaayeen ñàkk nañ say xarit ak gaaña. dëggal jubal rafetal teengal saxam su ko jar 27 décembre la woon Sëriñ Fallu Njaay Jaata.
na te ñoŋ na ñibbil ca taaxi jinaan aljana kat di sa kër Sëriñ Fallu Njaay Jaata buur yàlla yal na la fay ful yërmandeem ci sa kaw barkeb ka xitmaal yonin Kongo ba Sarsara buur yàlla yal na la fay ful yërmandeem ci sa kaw barkeb ka xitmaal yonin Kongo ba Sarsara tawfiix ji ak xaas ji ak say barke yàlla na law dal bépp jaam te sa dem gi dolli ñu waara tawfiix ji ak xaas ji ak say barke yàlla na law dal bépp jaam te sa dem gi dolli ñu waara ku ñàkk Muusa te am Haaruna xel mën a dal Sëriñ Fallu turandoo ba wettali lak Maam Jaara ku ñàkk Muusa te am Haaruna xel mën a dal Sëriñ Fallu kat turandoo ba wettali lak Maam Jaara jàmm ak sutura wér le mu jógu rafet buur yàlla yal na ko defal Baay Moodu mooy baay ba jàmm ak sutura wér le mu jógu rafet buur yàlla yal na ko defal Baay Moodu mooy baay ba subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin addiya Borom Tuubaa